mooy Mariam sayyidatuna Mariam tudd na it Haajara mi waral Safa ak Marwa inna Safa wal Marwata min sha'airillah waaw donc mu tudd ñooñu ñëpp tudd na itam ñaari doomu Shuayb yu jigéen ya Muusa dajaloon ca teen ba waaye kenn ku ci yitte ndax moom la Shuayb bi jël jox ko Muusa mu di soxnaam uridu an unkihaka ihda ibnatayya haatayn ki mu mujj tudd mooy Zeynab bint Jahsh bi ñu may yonent bi Muhammad waaw fa lamma qada Zaydun minha wataran zawwajnaakaha waaw mu mel ni kon juróom-ñetti jigéen ñi ñoom la alquran tudd tënk ca histoire humanité yëpp mu mel ni ci gàmmu gi tudd nañu leen Adam ak Hawa ndax jaaxle gi yàlla jaaxle ndax bëggoon ku ko jàppale ci Adama te mu gis ni soxna si Hawa bu yaram wi màggee it xel mi màggul c'est très important jigéen yaramam dina màgg te fekk xelam màggul moo tax foog ñu dimbale ko lu ko may mu perdre li mu yore looloo tax sunu boroom itam ba mu xamee ni bàyyi leen ci kaw asamaan du sotti wàcce na leen ci suuf pour ñu dund beneen expérience waaye pour ñu dund ko nag il fallait mu isoler leen Adama jaar nii Hawa jaar nele ñuy wutante mais ci biir wutante gi lu ñu fi perdroon ci connaissance dabaatal nañ ko waaw mu tudd itam imraatu Firawn إذ قالت رب ابني لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين li gën a jaaxal nit ñi moo di soxna bu Firawna doon denc waxuma la yaree di ko gi nekk ci Firawn ak mbewte gi mais wan gi mu wan peuple ni day wujjeeg yàlla ma alimtu lakum min ilahin gayri kon bu demee ba soxnaam
amale yow xam nga ni kii li ma séq ak yow dama ko nëbb ba yegg si fii waaye bis bu feeñee ci moom sama dund fi lay yem waaye yow mën nga ma sauver yàlla defal ko la mu bëgg waaw boobu di beneen leçon ñetteel ba mu tudd la reine de Saba ñi naan Balqiis ñi naan Bilqiis ku nekk ak na mu koy tuddee mais dafa nekk histoire bu yéeme diggante moom Balqiis ak Suleymaan pour wax la dafa bari kuy soow bu ñu waxee ci gàmmu yi walla ci conférence yi nga gis ku yàkkamti dem ca rajo yaak dem ca réseaux sociaux yi ni daf ñuy weddi ci koo xam ni maamam ferul ij waaw ñun li ñuy wax Jibril sax du ko weddi ndax Jibril ci yàlla lay jële ñun it li ñuy wax ci yàlla lay jóge mais li gën yéeme mooy leçon bi yàlla jàngale Suleymaan Suleymaan yàlla def ko def yonent mais def ko buur mais ci biir nekk gi mu nekk buur defe na ni lu ko të amatul lu mu bëgg a xam dina ko xam ndax ni ko nit ñi di servir noonu la ko jinne yi di servir
yónni benn ambassadeur mu ñëw wax Balqis ni ko Souleymane def la invité visite officielle mu woo entourage am ñu ñëw mu leen dama fi jot benn courrier bu doy waar ndax innahu min Suleyman wa innahu bismillahi arrahmani arrahim alla taalu alayya waatuni muslimin ni nag ma ni bala may décider dara comme yéenay sama entourage ma jot ci seen xalaat ku ne wax la mu xam buñ ko toppee loolu yëpp dafay gudd